bismillah kon ñu fàttali rek ne ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Mawahibul Qudus nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def mu jëm ci wàllu tawxid muy gëm yàlla ak wéetal ko ñu tolloon nag ci buntu bi mu doon jàngale lay yi dëggal na yonente yi ñoom wax nañ dëgg yàlla leen yónni di ci nag indi ay firnde ak leeral di wax mujizaat yi nga xam ne moom la yàlla di feeñal ci ñoom muy wuutu kàddu yàlla ci yàlla wàccu ne moom moo leen yónni mu jàll ba tey di wax yennet ci yi nga xam ne itam yàlla dana ko feeñal ci ay yenentem di leen ko waajale mu ne ka misli irhaasin lil anbiya nuzul qabla nuzuli waxyi si sama mu ne lu mel ne li ñuy wax irhaas ka misli irhaas lu mel ne irhaas nga xam ne yàlla dana ko feeñal lil anbiya yi ñel anbiya yi qabla nuzuli waxyi si sama njëkk wàccuk waxyu yàlla mi nga xam ne mooy borom asamaan irhaas mooy ki yàlla na ma yónni sun borom teel koo def mu wuuteeg nit ñi ci gis-gis mu wuuteeg ñoom ci xol mu wuuteeg ñoom ci jikko nga xam ne sun borom subhanahu wa taala daf koy melal noo xam ne lu mu woote ci boppam ëllëg day yomb a gëm ndax dañ naan kii kat bu lii feeñ ci moom dañu bett ndax nii ak nii la mase mel ndaka jekk ko jëlee misaal ku yónne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ koy tuddee amin booba yàlla yónneegu ko waaye daa jubante ñëpp xam ko ci jikko yu rafet ak maandu irhaas bokk na ci suñu borom di ko wan loo xam ne ci ay géntam lu egsigul lay doon te bu yewoo di ko gise muy demee na nga xam ne na la ko gise woon ci biir gént suñu borom di leen wan ci gént yoo xam ne dañuy xëy di ci teg seen bët tamit doon mbir yu amagul nga xam ne daal yàlla ni muy àndante ñoom ci seen njëlbeen rek ñoom ci seen bopp ñooy njëkk xam ne ñoom ñi am na lu yàlla namm ci ñoom te buñ demee tuuti tam nit ñi dañuy mën a xam loolu nga xam ne bu tollee ci yàlla yónni ko ñu am xel ñoom loolu leen jaaxal daane is ngir zaaka loolu te siisun ak waajtaay la mooy fondation buñ luñ maanaam luñ wodde mbir ak laytaay la luñ laytaayale ak ab yónenteem lay doon te siisun lahum xala ihtimaali ci ñu mën a yanu nubbuwata mu nubbu gi yàlla def ci ñoom abaa ay diisam naa i na nga sori addalaal ak réer ne boo gisee yàlla di def loolu mu wax irhaas yàlla day nekk luñ ko laytaayale ngir diisaay bi nekk ci ak nubbuwa ak coono bi nekk ci ak yonent yàlla yónnit ki ngir mu wax ak doomu aadama yi gindi leen ci yàlla suñu borom daf ciy jiblu loolu nekk laytaayam boo xam ne mbir yu bari ci mbir yooyu dana ko miin ndax bu fekkee yonente dafa feeñu ab malaayika dafa feeñu yonente jëhëran ci loo xam ne mësu koy jeneer baa mu di ko gént bu tëbee tëb gis ko am na melokaan yoo xam ne bu ko ci gisee mën na koo jaaxal waaye suñu borom daf leen miinal lu bari ci gént wala jeneer ba nga xam ne buñ eggoon ci gis ko jëhërantam du leen jaaxal du leen yëngal tàmm nañ ko moo tax mu ne loolu leen suñu borom di laytaayal la ngir yanu gi ñu war a yanu coono bi nekk ci ak nubuwa ci boppam ku yàlla yónni ci kaw suuf moom ko xam rek xam ne kooka moom du wéet tey du noppalu ndax li muy jëflanteel ci doomu aadama yi ci zahir ci luñ mën a xam la muy jëflanteel ay mbindeefi yàlla ci baati na koy ëpp te moo koy gën a bari te moo koy gën a diis wakal karamaat ak ndikki karama yi nga xam ne suñu borom daf koy feeyal tam lil awliya yi ñel wali yi al abidi ñi di way jaamu al abidillahi ñi di way jaamu yàlla bilaa riyaa en ci dudul ngistal ne bokk na ci karamaat yi nga xam ne yàlla dana ko di feeyal ci awliyaaw yi muy ay kimtaan yi feeñ ci ñoom yoo xam ne ku dul ñoom da ngay lott ci loola su ko defee rek loola di dëggal ne lii kii xaritu yàlla la karamaat ci wàllu yi day firnde ni kii boromam jiboo naag moom di firnde ni kii jiboo naag boromam karamaat yi nag mën naa wute lool kenn ku ne ak karaama ga yàlla feeñal ci moom moo tax ma naan ka kasratil ilmi bila taallumin mel ne mu bari ab xam-xam lool te jàng ko ne léeg-léeg rek nga gis
nit yàlla koo xam ne lam xam moom daf lay wër ne lépp jàng ko dum jàngum kase suñ borom moo ci wàll loolu nag ci karamaat yi la bokk ci karamatul awliya yi la bokk wa misli tabsirin li shaxsin xataami wa misli tabsirin li shaxsin ak lu mel ne nit koo xam ne dafa gumb woon gisul nit yàlla dikk ñaan ngir mu gis rek mu daal di mën a gis xataami koo xam ne gumb woon na loolu ci karamatul awliya itam ci la bokk koo xam ne dafa gumba nga di ñaan yàlla mu daal di gis wala koo xam ne dafa mënutoon a wax nga daal di ñaan yàlla rek mu daal di mën a wax yooyu ci karamaat yi la bokk nga xam ne yàlla daf koy defal nit yàlla yi am na suñ mbokk moo xam ne dafa ñàkkoon a mën a wax te booba sax du gone mag la waaye maanaam li ma bëgg a wax mooy du googu gone daal nekkul xale lool lool waaye jamono booba jamono Cheikh Mahamadul Fadal la nga xam ne wax nañ ne bañ ko ci yóbboo fi mu ne dafa ñaan yàlla mu daal di mën a wax moom sax doo wax ne da caa yëkkati loo xam di ñaan ndax dane ko man da ko woo rek ne ko waxal mu ne ko danaa wax waaw doo jaay ci turam ne ko waxal waay waaw mu ne dana bu ma eggee danaa wax xam nga ko kay wax na bu ma eggee danaa wax fii yëpp ay karamaat la yoo xam ne suñu borom moo koy feeñal ci ay xaritam wakat tashaxusin ndiki ak mën a def ay jëmm maanaam nekk kenn nit mën a def ay jëmm yu bari feeñu ay nit loolu tam ci karamatul awliya yi ci la bokk nit yàlla mën naa tas mel na def ay jëmm yu bari feeñ fee ci benn heure loolu suñu borom mën na koo may lenn ci ay awliyaawam wa xilmi xaali saxsin wala xam mbirum nit jëmm dikk rek nga xam li ci xelam te waxuloo ko di fikratin nee na mën nga koo xamee ci xalaat bila iskaalin ci dul lëntal ñoom day dikk toog ci xalaat rek nga daal di xam li nekk ci xelam doonte waxuloo ko nga xam ne boo ko waxoon du ko mën a weddi daane waxee loolu nag lépp rek tarxibun ak xemmim loola lahum ñel leen fii maa ca la nga xam ne daamu sax nañ bii ci moom loolu lépp bëggee suñu borom da koy feeñal ci ñoom ngir di leen gën a xemmim loolu yi nekk di leen wan ne yéen a ngi ciw yoon dox leen te ñëw luy gisaw ngir deefi leen fay itam bil maqaami ci ay taxawaay ay maqaama annaabi yu aji yëkkatiku ngir ñu gën a am ci yàlla ay daraja te kay yeddoo moo ngir ñu gën a sax itam ak daxar diirub jamono fi rashaadi ci njub ngir ñu gën a sax ci njub min irtiyaadi nafsi ci tàggat bakkan wal awraadi ak werdiya loolu da leen gën a doolee saxloo ci njub xam ne yàlla mi leen defal lii bu ngeen a sax ci moom mu yokk la bu leen defal leen lu raw loolu dana taxit ñu gën a góorgóoru ci gën a tàggat seen bakkan ba gën koo notu mën a gën a taxaw bu baax ci jëfandigal ak bàyyi tere wal awraad ak werdiya mooy taqoo jaamu yàlla werd mooy dog yoo taqoo di ko def te jëm yàlla rek tax nga xam ne jubluwu ci lu dul di ko rataxale sa digganteeg sa borom mën naa nekk alquran yooyu jàng mën na nekk rakaat yooyu julli mën na nekk xasida yooyu jàng